بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. أحمده وأشكره على نعمة الإيمان والإسلام والإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ci suñu waxtaanu suba tabarakallah hadis sabaax ci ñu nekkoon ci tawxiid. ñu ni tawxiid dëgg mooy laa ilaha illa allah, waaye tawxiid am na contraire tawxiid te moo di bokkaale ak yàlla. moo tax ñu àggale suñu waxtaan ci mbokk yi bokkaale yan xeet la. gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni bokkaale day dafa am ay xeet, ndax am na lu ñu tuddee shirkul akbar, ak ku ko def lay tegu ci sa kaw. am na lu ñu tudd itam ashirkul asgar. ñu ni shirkul akbar wa huwa an yaj'ala lillahi niddan, nga jël yàlla nag yàlla wutal ko moroom ak rëy, nga jaamu keneen ku dul yàlla. xam nga am na jamono boo xam ni ba léegi sax ñàkkul am na ci àdduna bi, am na ñoo xam ni xeer la ñuy jaamu mooy xajar, am na ñoo xam ni shajar la ñuy jaamu mooy garab, am na ñoo xam ni jant la ñuy jaamu mooy shams, am na ñoo xam ni qamar la ñuy jaamu. wala laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. tax yàlla ni leen bu leen jaamu mukk jant, bu leen jaamu weer. waaye tamit am na ñu daan jaamu yonant, am na ñu jaamu yonant. waaye tam kenn warul jaamu sëriñ. am na ñoo xam ni buur lañ daan jaamu. yooyu yëpp mooy xeetu bokkaale bi nga xam ni inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. yàlla dana baale lu nekk nag ba mu des bokkaale. bokk yi li ñu waxoon ni laa ilaha illa allah moo tax yàlla yónni yonent yëpp. laa ilaha illa allah moo tax yàlla bind àjjana ak safara. laa ilaha illa allah moo tax yàlla bind àddina ak alaxira. loolu rekk a tax de. moo tax waaye tamit dugg safara lu koy indi lépp mooy bokkaale ak yàlla. moo tax mu ni innahu man yushrik billahi faqad xarama alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. dégg nga de sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci xadis ci abdullahi ibnu mas'ud radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nii man maata, koo xam dangaa génn àdduna dee, wa huwa yad'u min dunillahi, fekk dafa daan bokkaale, daxala naar. yonent bi nee na bu kenn am sikki sàkk ci kooku safara lay dugg. waaye nag koo xam ni wa man maata wa huwa laa yad'u allaha niddan daxala aljanna. koo xam ni nag da nga dund waaye mosoo bokkaale yàlla kan. yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam kooku birabam
ku dul bokkaale bérébam mooy aljanna bokkaale kat yonent bi nee na bérébam mooy safara moo tax mu ni jële nañ ci muslim an jabir ana abdullah radiyallahu anhu mu ni qaal sami'tu rasul allah sallallahu alayhi wa sallam yaqul man laqiya allah laa yushriku bihi shay'an daxala aljanna mu ne koo xam ni day ku dee ba dajeeg yàlla te bokkaale woo ka kenn kooku sa place mooy aljanna wa man laqiyahu nag yushriku bihi te daxala annaar moo tax mu ni fa man ashraka billah summa maata mushrikan fa huwa min ashaabi nnaar mbokk yi bokkaale baaxul de yonent bi ne ne képp ku bokkaale ak yàlla na nga limaale sa bopp ca waa safara ya qataan anna amma man maata muminan fa huwa min ashaabi aljanna waaye képp koo xam ni dangaa dee ci gëm yàlla ci laa ilaha illa allah yow sa place mooy aljanna mbokk yi ñu jële tam rawaahu buxaari wa muslim ñu jële ci buxaari al muslim an abi bakrata radiallahu anhu mu ni jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni yonent bi toog naak saxaaba yi ba mujj mu ni leen kaay ma yee leen nag ala unabbiukum bi akbari alkabairi ndax duma leen wax bokkaale bi gën a mag ndax duma leen wax dëgg-dëgg bàkkaar yu mag yi qaalu bala ya rasul allah ñu ni ko yentu yàlla bi waaw waaw mu ni benn ba ca jëkk de mu ni al ishraaku billah nee na la jëkk ci kabair li gën a rëy ci kabair nee na mooy bokkaale ak yàlla waaw mbokk yi nag gis ngeen yàlla bu la waxee digganteem ak moom ba pare rek day dellu si waat pour sa waajur nga jox leen xaqam yàlla bu ne waabudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana bu leen ma bokkaale kan waaye na ngeen rafetal c'est la ngeen mën ci seen waajur moo tax bu dégloo sëriñ abbas ca wala falam ba ma ngay wax naan fi ñaari waajur gërëmuñu bul yaakaar ngërëm fa yàlla bul ka xaar sëriñ abbas nee na seen aq moo ñaaril aq yàlla ñoom rek a woon démb keneen ka tey la moo tax mbokk yi nañu delluwaat ci suñu waajur yi waaye fonk leen beneen ba mu ni wa uququl walidayni yàlla ba mu ne kabair mooy bàkkaar bu mag a mag a mag nee na mooy lan ñàkk a jox cër sa ay waajur waaw wa jalasa wa kaana muttaki'an fa qaal ala wa qawlu zuri yonent bi ne na ngeen sàmm seeni làmmiñ ñi nag ndax làmmiñ ni mu mënee jëf-jëf ju baax noonu la mën a jëf ju bon yonent bi nee na bokk na ci kabaayir yi dégg nga téye sa làmmiñ rek lu bon lu ne nga wax ko ci rawahu buxaari wa muslim an abi hurayrata radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal jële nañ ci buxaari al muslim ñu jële ci abi hurayrata radiallahu anhu mu ni yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ijtanibu as-sab'a al-mubiqat yonent bi ne na ngeen wattu juróom-ñaar xam ngeen mbokk yi yonent bi ku bëggoon juróom-ñaar la moo tax yàlla ni ko walaqad aataynaaka sab'an min al-mathani wal qur'ani al-azim jox naa la juróom-ñaar wax nañu nag mooy fatihatul kitab moo tax sëñ abbas ku bëggoon juróom-ñaar la moom léppam rek tabarakallahu boo ne juróom-ñaar rek kontaan na yonent bi ni ijtanibu sab'a al mubiqat na ngeen wattu juróom-ñaar yoo xam ni fa muy jëmee doomu aadama mooy alak ko rek qaalu ya rasul allahi wa ma hiya saxaaba yi ni sallallahu alayhi wa sallam waa juróom-ñaar yooyu baaxee ñu ko waay mu ni ba ci jëkk day nee na moo di ashirku billahi mbokk yi xool leen rek
shirku billahi la yàlla gën a bañ ci àdduna xam nga shirku mi ngi jóge ci baatu sharika mooy société waaw xam nga société mooy lu ay nit bokk nga am 10% ki am 20% ki am 50% ki am 40% ku nekk def ca dara loolu mbiru doomu aadama la waaye yàlla nee na loolu moom loolu mooy sama mbañ de man bokk ma kenn dara lu ngeen am rek maa leen ko jox moo tax yàlla bañ ko bokkaale yàlla bokk na ci mubiqaat yi mooy as-sihru de loolu ñu tuddee njabar mbokk yi loolu ñu tuddee njabar yonent bi daaw na ko tere lool saxaaba yi neen di ngeen wattu di wax lu ñëwagul di wax lu ngeen xamul di dugg ci li ngeen xamul loolu baaxul de ñu dem maandu wax loo xam moo tax ndeysaan démb rek dafa am benn mbokk bu ñëw di ma wax ay gént man ka gént day baax na waaye ñaari gént am nit ku sell la nga gént ak nit koo xam ni sellul seen ñaari gént yooyu bokkul ndax am na gént yoo xam ni seytaane la am gént yoo xam ne nag ay rawxaan la ay yàlla lu am maanaa la moo tax benn waay keroog woo ma téléphone naan ma dama gént naa gis Xaaji Malik gis naa gis Cheikh Omar man ko waaw loolu de lu baax la mbaa yaa ngi jàpp ak di julli rek mu woote ma ni ma gént naa Cheikh Saadi bu mbir yaa ngi bare gént naa Cheikh Ahmad Bamba mu dellu ni ma gént naa Cheikh na Ahmad Tijani ba gént ya bare ma téléphoné mbokkam ni ko saa waa ji yóbbu leen ko faan waay waaw gént gu bare te àndul ak set ak ragal yàlla xam nga fan lay mujje borom xanaa ndof waaye waaje fa mu mujj yenu ay dàllam la mujj moo tax nañu wàññi gént yi waaw gént rek suba ngoon guddeeg bëccëg tabarakallah li ci kanam kenn xamu ko ku dul yàlla kenn xamu ko de yonent yi sax li ñëw xamaguñ ko yàlla rek a xam waaw moo tax beneen mubiqaat bi mooy wa qatlu nafsi allati harrama allahu illa bilxaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fexe ba nit génn àdduna moo xam danga ko rey mubashir jam ko mu dee wala danga ko jéem a njabar ba mu dee kooku day ku ko def yonent bi nee na yow bokkaalekat bu mag nga nee na yow yaa ngi def bàkkaar bu mag bi beneen bi mu ni aklu riba sa biir bi dara nekk ci lu dul lu xaram benn saxaaba ñëw ne sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah ma da dama bëggoon yow yonti yàlla bi lu ma ñaan yàlla may ma ko mu ni ko bi charte mu ni ko bi charte lii nekk ci sa biir na nekk lu lew bi charte li ngay sol na nekk lu lew mu ni ko bi charte fi nga dëkk na nekk lu lew yooyu daal boo ko boolee yàlla mën na nangu sa ñaan waaye bu ci benn xaraamee rek yàlla du nangu sa ñaan mu ni waakul maalil yatim mbokk yi lekk alalu njirim nag waaye tam mën nga ko indi ci jël ay taalibe di leen yalwaanloo di commerce ci ñoom loolu yaa ngi lekk alalu njirim waaye tam ku ñu bàyyam génn àdduna nga yor alal ja di ca dund nam la neexee loolu bokk na ci kabaa'ir yi wa tawalla yawma zahf wa qadfu muhsinaati almuminat maanaam wor ak wuruj nit day lépp loo wax gëmal loolu waaye di wax loo xam ne gëmoo ci dara wax yi baaxul de ak tuumalaate ak a bare ci suñu réew mi xam ni sa bopp war na laa doy sëkk moo tax yonte bi ni xaasibu te ngeen a xisaab seen bopp bala ngeen di xisaab keneen mbokk yi kon
tabarakallahu shirkul asgar nag buñ ne bokkaale bu ndaw moo tax waxoon nañ ko fi ci jamono bële ulama yi dañu wax ni lan mooy bàkkaar bu mag ak bu ndaw ñu ni nag bàkkaar bi nga xeeb booboo rëy bàkkaar bi rëy ci yow booboo tuuti waaw waaye moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni daan ni inna axwafu ma axaafu alaykum ashirkul asgar loolu ñu tuddee bokkaale bu ndaw tiit naa leen ci tiit naa ci bu baax a baax a baax ñu ne ko ya rasulallah wa ma shirkul asgar yow yontu yàlla bi lan mooy bokkaale bu ndaw bi mu ne ko moo di ngistal booy woor nit ñi tax ngay woor booy joxe doomu aadama yi tax ngay joxe lépp looy def rek doomu aadama yi tax dégg nga koy def mbokk yi tabarakallah yàlla ni wa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan wala yushrik bi cibaadati rabbihi axada mbokk yi tabarakallahu ñu yemale suñu waxtaan foofule yàlla nee na képp ku yaakaar dajeeg man ëllëg nee nga da nga jëf ju baax jooju de tabarakallahu moo lay muccal dégg nga tabarakallahu ci àdduna muccal la ci alaxira mbokk yi yal na yàlla def tawfiq nasaluka ya rabbi amnan wa naudu bika min jawri kulli jairin wa makri kulli makirin wa zulmi kulli zalimin wa sixri kulli saaxirin wa bagyi kulli baagin wa xasadi kulli xaasidin wa gadri kulli gaadirin wa kaydi kulli kaa'idin wa adaawati kulli aduwin wa taani kulli taacinin wa qadxi kulli qaadixin wa xiyali kulli mutaxayilin wa shamaatati kulli shaamitin barakati waxfir lana kulla zunub ya rabbi wastur uyub wa ya muqallib alqulub qallib ilayka xaladi risqan xalaalan waasica علما غزيرا نافعا قلبا تقيا خاشعا فهب لنا يا صمدي عافية حسن الختام مني لنا كل مرام موت كريما يا سلام على طريق أحمدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين